Assalamualaikum. Togg yaay isa mo ñew di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccu waay di leen ñaanal jàmm ak salaam te di ko sàkku si yéen. Tey nag ma ñëwoon tey indil leen cuu bulet ou crevette, moom laa indi tey. Gis ngeen li dem ci cuu bulet ou crevette bi. Fii am naa fi sama jën. Waaw, jën boo am mën nga ko dëbbee sa bulet. Jën bi nga tàmm dëbbee rek. Man dama dem marché fekk fa yaboo yu sew kii kooba bu bees sàq bu sew yu sew yooyu ñu walal ma ko moo nekk nii dafa neex si bulet. Ma boole koog benn saamu rouge dindi yax yi wal ko si mixeur bi ba mu nooy ñoom ñaar laay boole ci gënn gi nag dëbb ko. Parce que toujours bulet soo mixee ñaari jën moo gën a neex ka nga jël benn jën bi rek. Waaw, looy mixe nag si jën bu dee jën bu jënu tëll wala yooyu fexeel ba am tuuti yabooy wala kooba bii ñuy wal nga boole koog moom day tax mu neexal sa bulet. Def naa ci tuuti crevette bariwul ñu sànni ko ci rek def ko ak crevette. Boo amul crevette nga yem ci sa cuum bulet simple boobu tam neex na. Waaw, gis nga sama persingo persi bi dama ko congelé fi mu ne dama koy dugalaat sax muy gën a neex a dëbb. Def naa tuuti soble laaj kaani chili poivron tomate ci mburu bu wow la bu ñu lay chapelure de pain soo ko amul xoojal sa benn daggu mburu. Ça dépend ci jën yi ngay dëbb xoojal benn daggu mburu ba mu nooy nga dindi croustillant yu ñuul yu xonq yi ci kaw. Waaw, croustillant boobu ci kaw nga dindi ko ba mu des ñooxit bi nga nar ko ba mu muus daal di ko teg neex na si bulet boo amul chapelure. Dinaa def lu tolloo génnaa liberu tamaté njamb puré ko def épice poisson. Daa gis nga sama nokkas royal a ngoog mooy dem ca soble sa waaw ngoog 79 40 23 23 boo wootee jot soxna mu yuyu la. Waaw, dina am poivre xorom dina am vinaigre kaani bu mokk kii dama koy faral di dëbb jeexal naa ko laurier day faral di am samay nokkas laurier la clou de girofle poobar ak nuñ koy waxatee kaani bu sew. Waaw, moom laay faral di dëbb noonu dafa neex ci togg ak ay nokkas. Def naa lu tolloog 500 grammes soble moo nekk nii. Yii daal ñooy dem ci recette bi ñu commencé ko ci bismillahi rahmani rahim ma tojal leen ko benn par benn mu jeex tàkk. Léegi nag gis nga poobar kaani bu mokk xorom kaani sufia laaj mën naa jël benn bi rek benn bi dama koy wàññi mu da koy tooyal benn poivron persi épice poisson chapelure de pain mburu bu wow la bu ñu lay jël benn kuddu tamaté bu ndaw yii ñooy dem ci dëbb bulet bi yii laay utilisé tey pour dëbb bulet bi. Li may njëkk a def nag mooy def laaj bi ak kaani gi persi bi ñu daal di dëbb yooyu ba mu mokk daal di continuer. Léegi nag ñu commencé dëbb ma neexee nga dëbb ko ci mixeur bi laaj kaani poivron persi bi ñu daal di ko dëbb ba mu mokk daal di dellu si waat. Léegi nag nga def kaani poobar ak xorom tuuti xorom rek ndax épis bee tax kaani bi ku bugul kaani bu saf bu ko def. Waaw, di dëbbaat. Léegi nag ma def ci tuuti épis di mélange waat léegi nag dëbb naa yëpp ba pare li may def mooy def si jën bi daal di dëbbaat dëbb ko ba mu mokk ba mu mooy. Léegi li may def mooy daal di ci def mburu bu wow bi dangay dëbb nag dëbbal mu mokk. Waaw, dëbbal ba mu mokk. Daf may fàttali sama benn bon
dama ci wax la woon may dëbb bulet mu ne bu ñëw fekk ma fa ne ma maa daal yaa am jot rek yow dëpp lii mokk na ba pare wala nañ ko jëtee di dëbb rek ma ne ko ñun nii lañ ñu ko jàngalee mokk du tax nga def ko si gënn gi da nga koy dëbb ba mu nooy ba ra tax mooy tax nga am bulet bu saf te neex waaw waaye bi ñu paree ba mu mos bulet bi daf ma ne bulet bi neex tey dëpp dëppal ba mu mokk maasaleel bu baax dëbb bul yàkkamti maa ngi dëbb ba tey may def mooy daal di def tuuti tamaate soo bëggul tamaate nga def ci paprika tama nii la ko maam Issa doon toggee waaw day def tamaate daal di dëbbaat lii nag gis nga soble bi mooy soble bi ma haché woon da nga koy haché ci hachoir bi wala nga daggat ko daggat yu sew wala nga dëbb ko nar ndox mi mu wàññee ko bañ tooyal kii bi bulet bi moo nekk noonu ngay jël nag maasale ko ci rek dëpp dëbb sax ba mu mokk torop torop ngay dëbbaat tuuti rek daal di yekk léegi nag dëbb nañ ba mu nooy ñuy def mooy daal di génnee daal di dànk bu nekk léegi nag gis nga dëbb naa sama bulet ba pare gas digg di def ci tuuti dëwlin li may def mooy daal di commencé dànk bu net bi ma ngoog fa dànk yu yem rek ma ngoog kay dëgg ba mu nooy nag chaise am toog di tànk bu lekk tam ba ngoog ñu laa koy def yëpp ba mu yegg ñu daal di saaf gis nga tànk naa bu lekk bi ba pare ma ngoog waaw teg dëwlin bi di des rek mooy ñu daal di saaf daal bi jël naa benn buñ daal bulet boo ko daan dëbb ba pare rek boo ko nëbbul sax ku ñëw coppati lekk ko ba mu jeex ndax bulet bi sax te neex mooy mooy ëlbi ci bulet gis nga loolu côté bi bu doore jëy rek jëy rek bu dugal kudd bi yëpp ci biir ci biir gis nga jëy rek yëpp koy ëlbi ci biir bu dee kudd bi nekk fa di tourné man nag kàtt bu lay kudd bu mag rey jaw ëlb bi yëpp dañu ëlb bi kooku bu demaatee tuuti rek nga daal di tëj ndax dañu koy delloo waat
gis nga liberu soplé ñetti kaani bu xonku bi tani tani saful dara bu bëggul bu ko ci def ki laurier la pawbar moy bima len doon wax sama épice bobu épice poisson nokos royal yi nak lay bolé ci gënni gi ñu nokos bu saf sap légui yeen yi nga xamné amu len nokos royal da ngeen di def lacc poivron def oignon blanc oignon vert mago ak pobar def sa saf safal bu bëggé nga def ci lay ba ci def oignon vert poivron lacc pobar kani bu sew wala kani sofia bi yow yoy ngay deub légui nak gis nga ñu daal di def nokos bi daal di bañ koy tuccu tuccu rek nokos bi dama koy tuccu tuccu rek légi nak ñu def ci dessatu nokos bi ñu na gas bay ko moy lank Legi nak ñu may def moy daal di def geej bi.
Presque tout est dessus. Tu es bouddhiste.